salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi dikkaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom lañ dëppee émission Ngombulaan. kon sëñ Moustapha mën nañoo dugg ci aaya ji ci topp. muy wa in taifataani min al muminina qtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ixdaahuma ala al oxra fa qaatilu allati tabagi xatta tafia ila amrillah. laaya jooju it laaya ju am solo la joo xam ne dafa ñëw ci biir saar wi ngir war jullit ñi ni faw ngeen di defar seen diggante yi ndax ay jullit bu nekkee ci mpénc du ñàkk am yu dox seen biir borom bi tabaaraka taala nag xamal leen ni yooyu di dox ci seen biir ci ay yëf-yëfaan léeg-léeg mën naa àgg sax ci ay fitna na ngeen ca am ab taxawaayu defar ak defare ak yéwénal diggante ya bañ rek kenn ku ne di ndokk sa moroom yàkkamti nangam dal ko ba nga mën ko ndokk aywa moo tax borom bi foofu mu ni wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma doonte am na lu ko tax a wàcc te mooy dafa am jëmmi jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam mel ni dañ koo déey mu war a seeti Saad ibnu Ubaada ca bam feebare mu waaj daal di war mbaamam mu am solo moomee ndax kat mbaam mu yonent bi alayhi salaatu wasallam di warkat li sëñ Xaadim wax léegi du n'importe qui mbaam waaw mbaam la ci biir mbaam yi tànnee fu mbaam la ndax li lay woon loolu mooy keroog ci fatxu makkata nga xam ni ba yonent bi di waaj xam nga ni booy xool taarix Abu Sufyaan dem na fekki yonent bi ngir bëgg a waxtaan ak moom yonent bi gàntu ko donte fekk na fa doom jum jural boppam mooy Habiba am la bintu Abi Sufyaan nangu ko sax lalub yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye teewul rek keroog Jaafar dafa jël mbaamu yonent bi kaalawu war ko romb nit ñi ndax yonent dafa campé ci buntu Makka laata moo dugg ñu defal ko lu mel ni ab xayma mu toog ngir waajtaay ndax kilifa noonu lay def waaye foo Jaafar romb rek ñëpp ci niñ ko waxee ci waxi jamono ñi liggéey ci wàllu sécurité dañ koy daal di tóojal ximaaru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xalloo lii de mbaamu yonent bi la kon nag may leen ko mu jàll fu mu romb rek fekk moom du yonent bi waaye daa mel ne daa taasu rek ci barke mbaamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël ko mu ànd ak moom ñëw fekk ko fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam te fekk kenn xamul li xew noonu lañ waajalee mbir yi ci gàttal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag bi mu ñëwee ba ca yoon wa mu dajeeg ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Ubay ibn Salul rasul munafiqin bul fàtte nag moom naafiq bokkut ak koo xam ne daa taxaw ni man yéefar bu xonk cooy la bokkut ak koo xam ne daa taxaw ni man ab julit laa kon ñi ma woo tëb nii diw sàngam nangam la ndax moom waxu ko ndax man naam sax lislaam woote mu raw la ca ba mu jàkkaarloog moom nee nañ foofa ci saase dafa daal di jël loxo ba teg ko ci bakkan ba waaw ngir daal bëgg a tuumaal wane ni daal am na xet bu doy waar mu bàyyi ko ci mbaam mi bi loolu amee Abdullah ibnu Rawaha di sahaaba bi yonent bi alayhi salatu wasalaam doon jàmbaar moom itam mu ni ko la ximaaru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam atyabu riixan mink mbaamu yonent yàlla bi moo la gën a neexet fuuf am na sax ñoo xam dañoo wax ni neefaree mbaam mi foofu nag dënn yi jóg sagam kii Awsi rek kii di Xasraj ji kenn ku nekk ay partisan am ànd ak moom ñi mën a yëkkati yat ñi am na sax ñoo xam ne ngànnaay lañ yëkkati yu doy waar bëgg a jaamaarloo nga xam ne foofu maanaam fitna bu rëy mën na am na ñun loolu mooy contexte historique bi dëgg mooy sababu nuzul ba waaye xam nga ni alxuraan buy wax ñaare te fekk du xusuusee ci ki muy wax du jagle ci moom day doon lu matale moo tax laaya ji misaal la mu rëy ci war a defar penc mi ndax bañ naree jaamaarloo alxuraan dafa ñëw ne ñaari kuréel yëpp ay jurit lañ ci waxin waaw ndax ña doon ànd ak kële ngir ni ñoo bokk xabila
am na fa ñoo xam ne xamuñ ne am naafiq la waaye jurit la bu gëm ay jurit la ñu gëm yàlla ñi ànd ak yonent bi alayhi salaam waxi nopp moo tax yàlla tudde leen ay jullit ñoom ñëpp wa in taifataani min al muminina la wax iqtatalu fa aslihu baynahuma faa googu mooy jawaabu in ji incha nga dégg ci ni kon warteef la santaane la islaax zaatil bayni warteef la ni julli nekkee warteef ak koor ak azaka borom bi ci anfal daf ni fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum wa atiu llaha wa rasula in kuntum muminin kon defar ay diggante yu yàqu ndekete loolu ci ngëm yàlla la bokk seetaan ko ak ñàkk a defare ndekete day jural jaam bi bàkkaar moo tax saxaaba yi dañ daan jaayanteeg yonent bi alayhi salatu wasallam di defar ay diggante ni mu saxee ci xadis Abdullah ibn Bajali bayaatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala al-bay wa taa ala sami wa taa ca mujjeelu xadis ba wax na ci ni ñuy defar ay diggante yi nga xamante ne moo yàq suñu diggante Sëriñ Xaadim foofu boo ko seetloo am na fi loo am solo mooy yàlla sunu borom tabaaraka wa taala boo wéyee ci laaya ji daf ni fa in bagat ihdahuma ala al uxra hatta tafia ila amrillah fa in faat baynahuma bil adli wa'tasimu ya muslim fa in bagat ihdahuma ala al uxra la wax ndekete jullit mën naa bew ci mbokkum jullitam te du ko tee doon ab jullit moo tax Imaamul Bagawi rahmatullah alayhi tafsiram day wax ni al bagyu laa yunaafi al imaana maanaam ndekete mbew du jaag ne day dàqante ngëm yàlla ba ku nekk ku bew rek ñun la yow génn nga ci lislaam moo tax Ali ibn Abi Talib biñ ko laajee lan mooy atteb waa Jamal ak Siffin waaqiatul Jamal ci diggante Talha ak Zubayr ak Sunday Aïcha jaamaarloog Ali mu doon ñaari armée ñaari lël te ñëpp doon ay sang yonent bi yar leen ba ay deret tuuru fa kadalika laaj bi ñu laaj Siffin muy diggante Muawiya ak Ali ñaari lël te ñëpp doon ay sang ah ki ko laaj ne ko waaw ndax ñoom luy seen mbir luy seen atte amu shirikuunahum ndax ñooñu dañ leen di jox atte ñuy bokkaale yàlla qaala la ah laa mu ni ñooña dañoo daw bàyyi ko ci bokkaale yàlla farru min ashirki maanaam min ashirki farru kon kenn ñi mu leen tuddee ay bokkaale ko ci yàlla mu ni ko amu naafiquunahum ndax ay naafiq lañ kon mu ni laa li annahum yadkuruuna allaha kathiran gis nga loolu ndax kat borom bi tabaraka wa taala ca nisaa dafa waxoon ni inna almunafiqina yuxaadicuuna allaha wa huwa xaadicuhum wa ida qaamuu ila alsalati qaamuu kusaala yuraa'uuna annasa wala yadkuruuna allaha illa qalila daa bokk ci màddarga naafiq mooy day tayeel ci jaamu yàlla moo tax yonent bi ni naafiq du teewe jullik fajar ak jullik gee ndax foofu ngëm yàlla mooy yëkkati jaam bi mu mën a séq ay jéego jëm xoolal Ali ibn Abi Talib donte xam na ne am na jafe-jafe ñee waaye teewul li ñuy wax reconnaissance mooy nangul na leen seenu càng nangul na leen seen imaan dàqal na leen bokkaale yàlla dàqal na leen li ñuy wax an nifaaq mu ne ko nag kon moom lan mooy seen mbir mbokk sagam duñ ay naafiq duñ ay bokkaale yàlla mu ne ko innama hum ixwanuna bagaw alayna subhanallah innama hum ixwanuna bagaw alayna mbokk lañ yoo xam ne dañoo bew ci suñu kaw te nga xoolaat waxin bi innama xarfu xasr la jëfandikoo nga xam ne moom li muy wax daf ci am certitude nekkul di sikki sàkk ci seen ngëm yàlla ñoom rek sax ñooy suñuy mbokk waaye nag daa mel ni nag seytaane mi ngi fo ba tax jalgati am maanaam loolu sëñ Xaadim mooy li ëpp solo lu ñu war a seetante ci laaya ji mooy loolu ñuy wax mer muus waaw lu am solo la nit ñaare boo gisee yonent bi alayhi salaam bi muy tudd mandargay naafiq yi mu boole ci ida xaasama fajar bokk na ci mandargay naafiq mooy fu mu xulóog moroomam ba coow ak moom dootul mën a saytu boppam faw mu def jëfi ceddo jëfi caay-saay xas ko baa mu xas giiram baa mu xas ndeyam baa mu xas baayam te ñooña seen yoon newu ca moo tax nit boo meree da ngay ànd ak dal ànd ak sago yonent bi sax nee na nit boo meree nekk taxaw fekk nga nekk ci position de force nga xam da ngaa taxaw toogal ndax bari waa nit ku mer taxaw dóor faat te boo toogee da ngay ànd ak doyadi day wàññi tension bi wàññi kàttan ba mun la yamu ci mu ñu la mer mandargam sawara la demal jàpp ndax ndox day fay sawara
kon dama ni laaya ji réglé woon na problème social yi gën a am solo yoo xam ne mooy fitna yi ñuy doxale tey fitnaal sa mbokkum julit tuumaal ko yàq ko ba amatul lu muy jar ci penc mi te fekk na ay intérêt personnel dong moo ko waral wala ñàkki gis-gis ma ne loola l'islam bu ñu delluwaate ci aaya ji mu rek kenn mayetut sa morom ci sa bopp mu mën a dugg ci sa vie privée ko mën caa wax lu nit wax ci diggante ñaari nit rek ñu jàpp ne lii vie privée nit la or kat dañu war a tàqale lan mooy vie privée ak li nga xam ne nag luy defar penc mi la nga xam ne kenn ku ne war ngaa may sa moromum jullit ci sa bopp lu mu la mën a yeddee kon sëñ Xaadim macha allah aaya ji loo ci mën a dolli sëñ Xaadim jazakumullahu xayran jërëjëf sëñ Moustapha boo seetee baat bi yàlla ubbee muy in ñaare dañ koy dugal ci loo xam ne li muy am bariwul li muy am bariwul léeg-léeg rek lay am mi ngi mel ne in jaakum faasiqun bi naba mooy bu fekkee rek bokkul ak ida moom li muy dugg luy am gu wér lay doon bu dee in nag léeg-léeg rek mën naa am ndax lii cosaan ci mbooloom jullit ñuy ànd di dund mooy jàmm ndax kenn ku ne yaa ngi sàmmonteeg li la yàlla sa borom sant ci sa morom waaye mën nañoo dem ba yàgg nag am lu xew bu ma doon wax munaasaba bi am ci diggante laaya ji ak ji ko jiitu day mel ne xibaar yële buñ ko saytuwul mën naa dem ba jur lii jàmmaar la ju mën naa am beneen tomb bu am solo mooy war naa am benn fi a saalisa boo xam ne saa bu amee ñaari kuréel yoo xam ne ñëpp ay jullit lañ dañoo jàmmarloo war naa am beneen fi a saalisa boo xam ne seen itte mooy lan defare ñaari ñi loolu nag yàlla defu ko fii rek gis nga ci diggante ñaari way dencante sax day wax ne wa in xiftum shiqaaqa baynihima kon war naa am beneen fi a saalisa boo xam ne ñoom seen itte mooy in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma ñaari jullit saa bu ñu amee jote kenn wur leen a seetaan war naa am ñoo xam ne ñu sot seen dàll ande damaa gis diggante Xaadim Joob mii diggante Moor Joob mii seen diggante daa mel ne nam meloon démb melu ko waaw loo defee ne moom la mu ne man de xam naa xaw ma lu mu ne ko nañ sol suñu dàll jullee fa takkusaan jullee fa timis buñ jullee ba noppi nu toog waxtaan nun kat dañ ne gisoon ngeen neexoo woon lool mel ni mburokum soow tey jii nag moom kenn du jaaru taalu morom ja lu xew mu bëgg a ferentel nga ne ko déet waxal li xew rek ay jullit ngeen gis nga islaax yàlla da ko jox yitte lool ñëw na ci alxuraan ay barab yu dul jeex yoo xam ne borom bi da cay wax ne na ngeen defaroo suñu soo wax na ko léegi te gis nga saar yu jàng ca fattaqullaha wa aslihu daata baynikum saxaaba yi la woon ca Badar buñ ko fàtte saxaaba yi la woon la nga xam ne mooy màng ma bañ xuloo ba ca ak jàppante ka ca amoon borom bi ne da ngeen di defaroo jullit ñi kenn waru leen a bàyyi ñuy féewaloo di xiiroo ak a ŋaayoo saa boo gisee ñaar mbaa mbooloo mbaa ay giir wala sax benn famille melut nañ war a mel rek war naa am ñu sol seen dàll seen yitte mooy fa aslihu baynahuma léegi nag loolu moo war a jiitu islaax man ngaa defeere nag ba sottal ñu jekk-jekk seetaan ñëw man kenn ci ñoom mooy fa im bagat ihdahuma alal uxra su boobaa nag ndegam toogoon nañ ba defere diggante ñaari kuréel yii ba jàmm ne ñooy ñu xëy rek benn kuréel ba dal ca kaw ba ca des kon sant naa leen yéen ñi nga xam ne yéen a doon defare ngeen dem xeexi ak kuréel bee bew faral ñi nga xam ne ñoom dañoo bew waaw fa qaatilu lati tabghi maanaam fa qaatilu al fi'ata lati tabghi ñan dal ci seen kaw ngeen dem jàppale ba kañ hatta tafiya ila amrillah buñ demee nag ba nga xam ne yàlla dogal na ñoom nangu nañoo dellu waxtaan liñ naan ëngamloo ak sempu tang mooy ñu am table ronde waxtaan autour de table waaw su boobaa nag fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli ñun defare waat seen diggante ci kaw lan
ak maandu amul ay kii de xaw koo kii de lépp na tegu ci maandu kuñ ci war a wax dëgg nañ la wax dëgg day fekk mu'min ga nekk fa de maanaam ngëm yàlla ga wér. xeexoo du tee iman am fa lii lu am solo la suñu soo wax na ko léegi mooy ay julli mën nañoo xeexoo ba noppi kenn ku ne mi yegg sa ngëm yàlla fii yàlla waxut ne wa in taifataani min al fasiqayni wala min al fasiqin la bëgg a wax waxut loolu min al muminina la wax maanaam ñaari julli mën nañoo jàmmarloo te fekk ba léegi kenn ku ne yaa ngi sa ngëm yàlla saxaaba yi gis nga ko li xewoon seen diggante kenn ku nekk da ngaa defe ne lii ma tax a jug ma di ko xeex ci dëgg laa nekk loolu mën na nekk yàlla gis nga ni mu sàmmonte ak iman gii nga xam ne daanaka nun léegi yii bu amee rek ñu daal di dàq ni ko daa weddi yàlla gëmul yàlla gëmul yàlla léeg-léeg sax ñu duñ xàmmee wax yi ku weddi yàlla maanaam wax ji ci boppam ak jëmmi nit ki léeg-léeg nit ki day wax loo xam ne jëmmi wax ja la ñuy jël wala ñu àtte wax ji ñu àtte nit jëmm ja for benn yoon waaw te loolu lislaam du ko def lislaam moom jëmmi wax ji moom mën na ne ñii day wala xad qaalu kalimatal kufri loolu moom mën naa nekk nit ki mën naa wax kalimatal kufri waaye moom mën naa bañ a nekk kaafir ndax est-ce que lii mu wax xam na ko ba ci kalimatu shirk sax léeg-léeg ab jullit wax ko kalimatu shirk wax day shirk bu leer nañu la waaye moom ci boppam jubluwut a doon déedéet mën naa bañ a xam sax lii lu mu doon kooku dañ koy jàngal su ko defee nag nit ñi léeg-léeg boo nee nangam bokkaale la ñoom li ñuy déggee mooy kon yow dangaa bëgg ne ñee dañuy bokkaale te fekkee jubluwoo waaw jëmmi yow wax ji nga atta rek jëmmi wax ji nga àtte rek waaw jubluwoo wax jëmmi ji wax ji nga atta rek kuréel bi moom nañ boole ñëpp xam ne ay jullit lañ ci biir jullit ñi nag moom du ñàkk xëy na xam ne ñu génn topp lañ kay loolu kay du ci mën a ñàkk loolu du ci mën a ñàkk mu ne wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin lu am solo ngi noonu mooy na ngeen maandu maandu moom yàlla da ko jox yitte lool maandu leen mu mel da nga nekk lan moo tax mu ne ndaxte inna allaha inna jooju day taalil inna allaha yuhibbul muqsitin yàlla dafa bëgg ñi maandu al muqsitin mi ngi safaanoo al qaasituuna wa amma al qaasituuna fa kaanu li jahannama xataba qasata mooy jaara mooy jeng na loolu la baatub qasata di tekki amma aqsata moom adala lay tekki mooy maandu na moo tax maandu borom bi daa wax ne ñi ko def da leen a bëgg daa bëgg ñi maandu loolu nday teg ko ne maandu lu rëy la macha allah waaw macha allah sëñ Xaadim waxtaan bi am na solo